بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أيها الإخوان الأعزاء، بعد حمد الله والصلاة على نبيه الكريم نرحب بكم أتم ترحيب ونقول لكم كما قال الشاعر: لو علمنا قدومكم لفرشنا مهج القلب أو سواد العيون وشققنا بين الجفون طريقا ليكون المرور بين الجفون فإنكم قد قطعتم فرافير وموامير وصلتم إلى هذه البلدة لأجل عمل في الدين ولخدمته ولخدمة الإسلام، ونحن كذلك قد لاقيناكم في هذه البلدة. نرحب بكم أحسن ترحيب ونقول لكم مرحبا وأهلا وناقة ورحمة. فأما هذه المحاضرة فقد طلب الإخوان أن ألقيها إليكم بلغة قومنا، يعني اللغة القومية واللغة الولفية. لأجل هذا أنا متأسف لغاية بعيدة أن ألقي أمامكم محاضرة ليست في لغتكم، ولكن إن شاء القادر إذا كان هناك أسئلة قد ألقيت إلي سأجيب عنها إن شاء القادر بلغتنا أو لغة الذات، لغة القرآن، لغة نبينا الكريم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيوة، السؤال الأول: إذا كان عندك سؤال تكتبونه في ورقة. نجيب بالعربية إن شاء الله، باللغة العربية. أيوة، باللغة القومية. لأن الوقت قد كان السؤال عندكم من ناحية نجيب بالعربية إن شاء الله. كما إذا كان من طرف الإخوة علما بأن يعني أكثرهم لا يفهمون اللغة العربية، على كل حال نضطر بالإجابة باللغة الولفية. طيب، كما إذا كان من طرفكم نجيب بالعربية. جزاكم الله خير. laaj bi mbokk mi laaj mooy ban wax la imaam Xasaali waxoon ba borom xam-xam yi wuute ci ak moom. laaj bi laaju tasawuf la, laaj bu xóot la. al imaam al Xasaali xam ngeen ko huwa mu laq muy wax ci arab bi, moom la ñuy wax xujjatul islam, mooy layu islam ngeen ko tuddee. bokk na ci mujjadit yi nga xam ne dañuy beesal diine juróomeelu téeméer at ci gàddaayu Yonent sallallahu alayhi wa sallam. nee ñu mooy yeesalkat bi yeesal diine ji, ni ko Yonent bi waxe woon ci xaddis ne ci bopp bépp téeméeru at bu ñëw ci sama xeet bi ci lislaam suñu borom dana yebal jëmm joo xam ne li day dikk ngir beesalaat diine li rakkoon ci diine ji mu yeesal ko, li ci lëntoon mu leeral ko, di borom xam-xam bu mag boo xam ne xam-xamam day matale, mu xam xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam alquran, di nit ku jub, ku bari xam-xam, ku leerum xel, ku di amul njàmbaar, koo xam ne kii royukaay lay doon, mu leeral lënt yépp ci diine, dund fi li yàlla dogal mu war ko dund, jóge fi ci sell ak mag, di xaritu yàlla bu mag, di ku jullit ñëpp fonk, borom xam-xam yépp nangu mbiram. Limaam Xasaali moom dafa waxoon ne laysa fil imkaani abda'u mimma kaan. loolu mooy lan ci wolof bi mu dee misaal adduna bi di ko suñu borom bindee ak ni mu yéemoo, nga xam ne bépp borom xel boo xam ne xelam ubbiku na mu di wéet di seet ni yàlla bindee adduna bi, muy doomu aadama, muy ndunda yi, muy lii sax, muy malaayika yi ci asamaan, muy loo xam ne ni ay xew-xew lay doon ci adduna. bu dee xalaat loolu dana gis ne ni yàlla bindee adduna bii, adduna mënu ko gën a yéeme, adduna mënu la gën a yéeme adduna bii suñu borom bind. ba mu waxee loolu am ci borom xam-xam yi li ci ëpp ci fuqaha yi la ñu ne dafa mel ni Xasaali dafa bëgg a wax ne kon
suñ boroom mënul beneen adduna bu gën a yéeme bii nu nekk gannaaw dafa ne nekkul lu jàppali nekkul lu mën a am adduna bu gën a yéeme bii ñu ne kon dafa bëgg a wax ne maanaam da daal di yuuxi mu ajsal janaabil ilaahi suñu borom kon dafa mel ne dafa tëlee kon ci li mu wax bind adduna bu gën a yéeme bii loolu nag ba mu ko waxee fuqaha yooyu jaar noonu waaye buñ seetee nit yàlla yi nga xam ne ahlu tasawuf lañu di borom xam-xamu xikma xam alquran xam hadis xam tawxid xam fiq xam tasawuf ba noppi ñoom ñëpp ñu bind ngir dëgëral li mu wax bokk na si ñi bind ngir dëgëral li mu wax Muhyiddin al-Arabi dégg ngeen ko Cheikh Abul Abbas al-Mursi dégg ngeen ko Cheikh Abdul Wahhab Sha'rani dégg ngeen ko Abdul Karim al-Jili dégg ngeen ko ak Tunusi bari nañu lool ci ulama yi nga xam ne ahlul haqiqa lañu bind nañu di leeral baat boobu Imam al-Ghazali wax leeral boobu ñu leeral nag bari na ñoo xam ne nee ñu doyul ndax li ñu leeral bokkul ak la Ghazali wax ndax dañ ñooñu li ñuy tontu li gën a bari ci li ñuy wax dañu ne suñ borom nu mu xamee woon ci azal ba bindagul dara ne li muy bind nii lay jaare te lii la si jublu te nii lay sottee loola waxuñu ko te loola ñoom la ñu nekk dañoo bëgg ne kon gannaaw la woon ci xam-xamu suñu borom ji ci njaal bi nga xam ne nii la fas yéene doxe loola bokkul ak lu mënu la gën a yéeme ni ndax nii la ko nam nekkoon waaye teewul mënoon naa am leneen lu gën a yéeme te namul loola ñu ne kon ñoom li ñu tontu doyunu ra'y boo xam ne gisuñu ci téere yi kenn ku ko bind moo di ne dafa am wet bu ñu sàggale mooy lu yéemu dafa am ñetti ponk li yéeme li ak ki koy yéem ak la yéemu ca la ñuy yéem bu ñu seetee ponk yooyu am bu ci manqué ni ki tey xelum nit ki yéem am na foo xam ne fa la xel ma yem bu gën a yéemee ci loolee dootu gën a yéemu ci moom ndax fa la xam-xamam yem loolu la xasaat bi bëggoon a wax bu nu ne ñey moo ëpp fen waaye gën koo yéeme gaynde moo ëpp mbott waaye gën koo yéeme bu nu seetantalee gàtt seetantal mbott dana gis ne kéemaan gi ne ci mbott sax mën na am nekkul ci gaynde kon suñu borom lottul ci bind beneen adduna bu gën a yéeme bi bokkul waaye yéeme lañu wax bokk lépp adduna bu gën a rafet bi wala bu gën a mat bi wala bu nit ñi gën a texee wala bu xam-xam bi gën a bare loolu tekku lépp wutewul lépp bokku lépp lu gën a yéeme lu gën a yéeme lañ wax alquran dafa wax ba tàyyi ne fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fi l-ardi aw sullaman fi s-samaa'i fataatiyahum bi ayatin walaw sha'a Allahu lajama'ahum ala al-hudaa fala takunanna min al-jaahiliin wax na ne walaw nazzalna alayka kitaban fi qirtasin falamasuhu bi aydihim laqala allazina kafaru in hadha illa sihrun mubin doomu aadama yi gis suñu borom indi àgg na ci dayo yéemu ku ci yéemuwul bu suñu borom wàcce woon téere boo xam ne moom ci moo ko bind ci loxoom wàcce ko ci kaw suuf it dañu naan lii ak njabar la rek xasaal bi li mu bëgg a wax moo di ne doomu aadama xam-xamam dafa am fu mu yem kon ak yéemu jëm dafa am fu mu yem yàlla mën naa indi lu gën a yéeme li mu wax waaye kon dootu gën a yéemu fi moom ndax xam-xamam aggul ca loola loolu la bëgg a wax ñi tontu ñëpp nag dañoo tontoowul noonu moo tax ñi doon weddi d'accord ñoom ci li ñu tontu nun nag noonu lañ ko gisee noonu suñu borom tabaraka wa taala mën na lu gën a yéeme adduna bi waaye nee na bu fekkoonte ne damaa wàcc kaamil bu ma bindal sama loxo yi bu ma ko indee muy alxuraan yi dañu naan rek ak njabar la kon lépp lu gën a yéeme bu ko yàlla indi woon ñi yéemu nekk ci yéemu waaye ñi yéemu duñu yéemu mukk ndax alxuraan wax na ne walaw jaa'at min kulli aayatin laa yu'minuuna hattaa yarawul azaabal aliim bépp kéemtaan bu mu doon bu yàlla sàkk bu ñëwoon yéefar yi teg ci seen bëtit du tax ñu gëm kon du tax ñu yéem kon li Xasaali wax mooy li dëgg mooy li wér fekk na nag masala mi dafa xaw a xóot dana weesu xel yi ñeen gën a bari moo tax du ma ci sori mën nañ koo yemale foofu rek ñu laaj beneen bi ci tontu man dama defoon sax mën nañoo laaj fekk yi moo war a ji ñu sori ci biir waaw léegi ñu jublu ci ndax laaj yi ñaari xaaj la laaj yi fiq laaj yi tasawuf nu war a jiit laaj yi fiq yi soog yi teg laaj yi tasawuf fiq mooy lan mooy li nga xam ne mooy àtte jëfi jaam bi jëfi jaamu yi ak jëflante yi muy jëflante
digganteeg ay bindee fii ci des di mbokki addunaam li ko atte sëy atte fase atte njaay atte jëflante yëpp atte julleen koor ak yëpp lu ñu jëfli ko loolu mooy xam-xamu fiq dañu bëgg nag laaj yi aju si fiq ñu njëkk koo sant ba noppi est-ce que waaye sant bi ko mat dama bëggoon waxal ci arab bi maanaam bàyyi boobu bàyyi boobu lu may wax ni waaw mën nañ ko laaj kon ñu tàmbali ci ngeen ko dégg ci oustaz docteur Serigne Sam may wax ko ñu tàmbalee ci laaj fiq yi laaj bi nekk suñu kanam ba fa am mbokk muy laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu sëy ak koo xamee ni nii ab mushrika la maanaam ku tënkuwul ci jenn diine kuy bokkaale ak yàlla te jullit ba sax te diine lislaam jigéen ci sax te loolee mu nekk mu ne ndax loolu dagan na ci ab jullit. alquran daganal na jullit bi mu takk yéefar bu ñu ko waxee lu yaatu la xeeti yéefar yi dañoo bari am na yéefar yoo xam ne li tax ñuy yéefar mooy weddi gi ñuy weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax alquran daf na laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi ñi nga xam ne nag weddi nañu Muhammad weddi beneen yonent muy Isa muy yahudi yi ci xeeti yéefar yi la ñu bokk bu ñaar ñu wéyee yeneen yéefar yi nga xam ne diine jaju nekk mësul woon a doon ab yonent indi bu ko woon ndax xam ne diine yahud ak diine nasaraan bu ci nekk ab yonent ko indi bu yàlla yónni waaye dañoo dem ba jamono weesu loolu xam-xam ba nga xam ne moom la jàngale woon yonent yooyu wéy rab gën ñi xamatuñ ko ñu yónni beneen yonent ndax xam ngeen ne si jamono ci njëkk doomu aadama yi mën a bu ñoo liggéey ay kër xamaguñu këyit yu ñuy bindee dañ daan bind ci ay doj mu gis dem na wala ñu bind ci daat ci garab yu ñu yett ba mu ratax di bind muy matériel bu diis boo xam ne daay yi leen daan dàq ak foofu yi maanaam day yeeg yooyu ak maanaam ndox mën na nga xam ne moo daan ñëw di ko indi ñu daal daw di ko fa wëcc bu ko defee njàngale boobay yonent boobay jàngale woon daal di raas suñu borom war a yónni beneen yonent ci mu gindi jaam bi di dem ba bi nga xam ne Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëw na fekk adduna bu fekkonte ne léegi dafay jëmm juy màgg àgg na ci waxtu ñoruk xelam nga xam ne dootu aajo diine ji ñëw ndax diine ji mës a ñëw dafay d'accord ak civilisation ak xelum ñooñu ñu ko yónni bu ñu seetee ñetti diine yi jógee asamaan nga xam ne mooy diine dëgg-dëgg nu xam ne doomu aadama maanaam humanité maanaam insaniye doomu aadama bu doon jëmm bi mu tolloo ci waxtu ndawam boobu la diine yahud ñëw mu tolloog ci enseignement primaire doomu aadama bi di màgg ba xelam weesu fa mu toll woon meneen njàng war ci moom ndax dépassé na mu njàng mu njëkk ma mu toll ci adolescence am diine yahud ñëw mu tolloo enseignement secondaire bi doomu aadama bi demee ba nga xam ne xelam ñor na ba nga xam ne lu mu xamul woon dootu ko xam lu mu mënul woon a xam dootu ko mën a xam mukk ndax xelam àgg na ci ñor mu tolloog enseignement supérieur l'islam ñëw muy diine ji mujj nga xam ne beneen diine dootu mën a ñëwaat beneen ndax àtte na doomu aadama ba ba adduna fi fii du fi nekk ba mu fi jógee ñu ne nag diine joo xam ne mu ngi soqi ko bu ab yonente mës a indi ñoom lañ tuddee ahlul kitab ci te du jullit ñi muy yahudi ak nasaraan yi ñooñu ba tey ay mbokk lañu ci wet waaye mbokk boo xam ne am na limite am na yemukaay boo seetee ne l'islam ñooñu la gën a considéré ci des ndax boo reyee ab yahud wala ab nasaraan ci loo xam ne du yoon l'islam day jëm lay teg bokkul ak boo reyoon beneen doomu aadama boo xam ne gëmul benn diine seen di ñooñu maanaam ku rey ñooñu la ngay fay ci l'islam bu jaay si l'islam taxawoon loolaa gën a néew ndax ñooñu lañ gën a fonk loolu moo tax l'islam daganal yahud wala nasaraan bu jigéen ci jullit bi takk ko waaye nag daganul jullit bi muy jigéen yahud wala nasaraan takk ko waaye nag bu fekkee ne yéefar bu amul téere la xam ngeen ne yahud yi seen téere yi mooy biibal ma tawreet linjiil mooy téere chrétiens yi maanaam nasaraan yi yéefar yi nga xam ne amuñu téere muy libre penseurs yi wala fétichiste yi wala animiste yi wala ceddo yi nga xam ne amuñu benn diine ñooñu ñoo féete ca gannaaw ku leen rey day bëgg na néew ngay fay ñooñu daganul jullit takk seen jigéen jullit dagan na nag mu takk jigéenu yahud wala nasaraan waaye jullit bu jigéen bi moom kenn pour jullit war koo takk leer na nanu waaw pour sëñ Sam continuer foofu nga xam ni laaj boobu nga sëñ Abdou jot ni maanaam ba tey ci wàllu mbirum soxna yooyu léegi dafa am beneen mbokk bu ci laaj
waaye mbokk mi itam dafa yéene woon maanaam ñu yottali cattal boo xam ne am na ko ci ñi nga xam ni ñoo njiitu kuréel gii tax lii am mu leen di ñaanal itam di seedaloo sëñ Sam ak di ko ñaan mu ñaanal kuréel gi jiital yi sa borom yàggal leen fi yàggal seen taxawaay ci kanam mbooloo mi léegi gannaaw loolu nag mu doon wax naan ñun gannaaw fii li ëpp ci liggéey ji nuy am day nekk contrat yoo xam ni contrat bi duñu permettre lu dul maanaam duñu may lu dul ñu am congé weer ci at mi léegi te nee na li ci ëpp yi dañu bàyyi ay soxna Sénégal léegi muy laaj loolu ndax l'islam dana mën a nangu loolu at mu nekk ñu nekk ak suñu soxna weer wala am na beneen tolérance boo xam ni dana ci mën a nekk daal. waaw xaw yi dañu ne ad-darurat tubihu al-mahdhurat ad-darurat tubihu al-mahdhurat jullit fa mu demee ba lekk médd wala naan sàngara dagan ci moom moo li tubaab yi wax contrainte maanaam ixtiraar jullit bi bu demee ba nekk ci diggante bu àll boo xam ne xam na ne médd mi mu tiim bu ko fu weesoo di gisati dara lu mu lekk ba mën na bañ a gisati lu mu lekk ba mu muy dee yoon daganalal na ko mu lekk ci dagg ci yoraale fu mu xiifee lekk bu gisee nag leneen lu dul médd mu sànni ko ngay lekk fot ndox moo tàggatee fot bi amu fi lu dul butéelu sàngara yoon may la nga daal di góox góox bu mag wanaas mu wéelee loolu ki nga xam ne l'islam bi nga xam ne yërmande jooju la am nga xam ne doomu aadama bi nga xam ne moom la yàlla gën a fonk ci lim bind ndax ci nit dong la sàkk xarit bi ma ko waxee ci nit dong la sàkk ku mu waxal ci nit la def muy xalifatullahi fi ardi fonk bi mu ko fonk tax na lépp lu nar a faat dundam gi mu fanq loola ba fuqaha yi dem nañ ci beneen boo nekkoon ci biir bato ñu fukk bato wala ñu taal ko bato bi tàkk mu wóor la ne boo ci toogee dee nga xam ne itam mënuloo ndox ba boo suuboo ci géej gi da ngay dee rek waaye boo suuboo ci géej gi da nga fi dundaat juróom-ñetti minutes soog a dee waaye boo tegee ci bato bi safara yi dana la rey ci juróom-benn minute farata la ci yow nga sóobu ci ndox mi loolu lépp ngir sàmm bakkanu doomu aadama léegi ñu seet nag ne doomu aadama bi jullit bi dafa am yoo xam ne ajuwul ci bëgg-bëggam bu fekkee ne leer na ko ne bu saxee ca dëkk ba ca réew ma bañ a gàddaay ñëw fii du am lu mu toppatoo njabootam ndax suñu borom dafa yëkkati njaboot yëpp muy soxna si muy doom yi ak mbokkam yi ko jege te amuñu keneen ku leen yor seen charge yëpp yàlla daf ko teg ci loosam te bu ëllëgee daf ko koy laaj bu fekkee ne nag seet na seet bu nekkee ci réew ma du ko mën te xam na ne farata la tax koo gàddaay mu ñëw ci yeneen réew mu ñëw seeni aada ak seen diine wute naa jëm ñam fa bàyyi fa mu jógee ak la mu doon moom ci boppam foofu daruri moo am weer bi nga xam ne moom la am ci congé ca la mën a dem bu fekkente ne mënul am benn permission ndax yoon li mu ko sant mooy mu def la mën lépp waaye la mënul nag yoon sant ko laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa bu fekkee ne mënul la dem ci réew mi lu dul mu am congé dem ci réew mi donc la ko yàlla sant waaye nag bu amee congé lu mu demul rek diggante bu mu niigal te fekk na kat ci ba bànnee xam la aju dana am bàkkaar mu dem bu fekkee ne dem na ndax jigéen góor gi li mu ameel jigéen ji ñii la dëkkuwaay koddaay dund ca réew mu mu dëkk ñam fa nawloon teel nañ ko defee seen maanaam seen valeur dund dëkkuwaay dund ak koddaay ci man-manu ku góor gi bu fekkente nag pour nag mu laalanteeg moom yoon dem na ba ci ne bu ko giñul lu dafa toog rek bañ ko def ci bànnee xam kon fuqaha yi ñu wuti foofu am na ñoo xam ne budul giñ àpp nañ ko ba ci juróom-benn weer te kon juróom-benn weer yu ne war na ko def maanaam nga xàq ku jigéen ki la yeneen ci fuqaha yi ne bu fekkee ne dara jotu ko am ngi wér gi yaramam war na koo def ñetti weer waaye bu dee ngiñ nag moom dañ koy taxawal mu kaafaara te na mu waxe giñ ne yamale naa koog sama ndey wala yamale naa koog sama maam wala dara yoon du ko jàpp waaye dana kaafaara balay jotateeg moom dara kon xaq yooyu yi mu man bi mu nekkee ci réew mii te soxnaam nekk ca dëkk ba dund bu mu manqué koddaay bu mu manqué fa muy dëkk bu mu manqué mu des jëmmam nag gannaaw mu ngi ci daruur yi maanaam am na lu ko gàllankoor ba mënu ko lu dul par weer bu nekk war na koy def
waaw loolu la waaw loolu waxoon naa ko waaw mooy li ma waxoon ne bu fekkente ne mënu la def yi ko war lu dul mu génn loolu laa tàmbalee wax ba tey itam bu mu jalgate mooy am na lu mu mën loo xam ne soxna sa doyloo na loolu mu bañ a génn wala boobu nga xam ne dem gi muy dem